tuubal yàlla sama borom te di ko jéggulu tuubal yàlla te jéggulu ko te laaj ko ci xéwalam yi xam ne tam bu dul jeexale te digli ko laaj kenn jéemoo ko lu ko gën a laaj ko sant ko ak laaj ko ñaan ko ñaan loolu itam ñu fàttali bis bi nga xam ne Sëñ Tuubaa ni ko digal muy màggal gi gàmm nga ñu fi bopp moo xam ne da ko daa jëf dina ko digal ñoo koy fàttali bañ ci àggee jàmm ak ñëpp fannoo dundal ko lu si yéene màggal yonente bi sax moo ko day sant rek koo xam ne ci mën koo def fa nga def ko fa su ko defa bopp ko mun nit ñu koy def nga fekkee fañ koy defee te ànd ko ak ñoom ñu mën a doon waaye bisu gàmm nga yemale ko guddi nga ko jëkkoon ak nga ca topp loolu dara jël ko ci jullit ñu sant yàlla bu baax a baax na ci ko sant ñu ci dolli di ko ñaan ci ñu ñuy digal di ko laaj ci xéwal yi ak yu mel ni ak ngëneelam li wasallallahu min fadlihi wa taxaw min fadlillah ñu ngi jéggul nag baax a baax ñaan ñu yàlla jéggal na dafa xam ne sanc nañ fa kër Sëñ Tuubaa maa ngi leen digal nañ fa gàmm maa ngi leen digal nañ fa jàng ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett dañ ko sa fa kër Sëñ Tuubaa am rek wax nañ defoon nañ ko ngir moom fa ñuy digal naa ni gàmm fa comme ñeen daal bi ko mun kër googu tey waaye fu ay julli di gàmmoo rek nga dem ba koo ñoom ci la nga mën nga def ko ci kaamil yi laa leen di fàttali ñaar fukki ak juróom-ñett ci kër Sëñ Tuubaa yi ginnaaw loolu itam fàttali ko yàlla sunu borom waatu ko ñu ko li si musa daa fa ant fihum anfusahum loolu ñu mu dal fàtte yàlla fàttali loolu fàttali ko jot na fi mu toll waxtu waaye sa ñaan ak si sàkki sarax te ñu naa si tuub donc il faut yàlla ma taqaddama اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أطعنا منا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن فتنة القبر ومن فتنة المسيح الدجال ومن أصحاب النار وسوء المسيح السلام عليكم السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين شهر رمضان